bismillahi irrahmani irrahim dellusiwaat nanu sunu bindu xam sa diine ci saw làkk ñaareelu xaaj bi tey mooy sunu bindu ñaar fukk ak juróom. tey noo ngi jàng li ñu tuddee sarti julli lan mooy sart mooy loo xam ne dañ naan la bala ngaa mën a dugg ci mbir mi faaw da nga koy matal. bu dee julli la bala ngaa mën a dugg ci julli gi faaw da nga koy matal. mën naa cee joxe ab niral ngir mu gën a leer ci bopp yi. bu fekkoon ne dangaa bëgg a aji màkka dañ lay tëralal ay sart ne la ngir nga dem faaw nga am ab test buy wane ne yow mii kat ku am wér nga, faaw doo am feebaru nàngam, dégg nga, faaw nga fay nangam ci xaalis 3 millions ñeent, faaw nga am passeport, dégg nga, yooyu ñu lay wax mooy sart. kooku duñ xaar ba nga àgg màkk ñu la koy wax, déedéet. maanaam bala ngaa dugg ci aj gi ñu lay bàyyi ngay dem, faaw dañuy xool yi yëpp. bu fekkee wéroo kon sart bi matut, am na bu manqué. bu dee wér nga waaye amoo xaalis, am na bu manqué, dégg nga. bu dee am nga xaalis waaye yow da nga amul passeport, waaw kon sart mooy loo xam ne daal dañ naan bala ngaa dugg ci mbir mi dañ koy xool ba xam. bu fekkee benn manqué na ci rek kon yow doo mën a jàll. ok, loolu mooy sart. julli nag dafa am ay sart yoo xam ne dees koy xool bala ngaa dugg ci julli gi. sarti julli bokk na ca faaw nga am laabuk am toj. laabuk am toj mooy lan? mooy bu fekkee amoo njàpp faaw nga jàppi. bu dee sangu janaba dalaa war faaw nga sangu ci janaba. bu dee nag ndox daa amut muy ku war a tiim faaw mu tiim kon kiy jaxasoog soxnaam dafa am toj mu mag. ki dem ca wana wa tuur ndox dafa am toj mu ndaw. kon ki war a sangu na sangu, ku war a jàpp bu dee nag ndox daa amut ka war a tiim. kon loolu bala ngaa dugg julli gi dañ koy xool ba xam. bu fekkee ne julli nga te amoo ak laab, mooy jàppoo wala nga war a sangu janaba sanguwoo janaba, wala ndox ñàkk na waaye tiimoo jekk-jekk julli noonu, kon du baax. ñaareel bi mooy faaw nga am laabu dañal sobe, faaw nga wut ko. loolu jàngoon nañ ko ba ñuy jàng wàllu ndox, nu jaaraat ci rek. laabu nga dañal sobe mooy bala ngaa julli yow sa jëmmi bopp bu la sobe taq fenn. bu dee deret dalaa taq wala ay tuur ndox nga joggi ko, faaw da nga koy dindi. yére yi nga sol bu ca benn sobe nekk, bu fekkee mbubb mi nga sol daa am saw wala yu mel noona, kooka nga dem laabal ko ba noppi. barab bi ngay jullee mooy fi ngay jullee rek, li laal sa yaram bi ba keroog julli gi jeex. bu dee sijaada la, bu dee basang la, foofa tamit na laab. bu fekkee ne ak gone da caa saw wala yu mel noona, kon doo ci mën a julli. lii tamit da ngay fexe ba kon sa yaram ak say sér mooy say yére ak ak barab bi ngay jullee lépp na mat, bu mu laal fenn sobe. kon yow sa jëmmi bopp am nga ak laab, yow sa jëmmi bopp, waaye nag saw yaram ak say yére ak fi ngay jullee am na ak laab. kon loolu mooy ñaareel bi, mooy laabu ko dañal sobe. ba ca tege tamit mooy li mënta ñàkk ci ab jullit buy julli mu muur ko. loolu da nga koy muur faaw war ngaa julli, li mënta ñàkk ci mu muur ko. bu dee jigéen la dañ naan daa war a muur yaramam bépp ba mu des xar kanamam ak ay tikku jaraam, mooy li tàmbali fi ngay takkee montar jëm sa cati baaraam ya, loolu lañ ko may. kon jigéen na ko bàyyi xel. bu dee ca suuf ko sax daa war a sol loo xam ne dana buubu, nga xam ne dana dem ba muur tànk ya, nga ne jigéen ji bu sujjootee di julli boo jaaroon ci ginnaawam doo gis ay tànkam. noonu lañ bëgg mu mel ko. dëgg la nag yenn cat yi yenn yi ni kiy cati tànk yeeg yu mel noonu bu feeñoo nit du yàq julli ga de, waaye rek gënut, te sax danañ sopp mu baamu ko ca waxtu wa. bu dee góor dañ naan awraam mooy la tàmbalee ci jumbaxam ba ci ay bëti wóomam, donte sax am na lu gën a am na ay teqantal lu gën a kii li, waaye mares naa jàpp lool rek. jàpp ne daal awray góor bu fekkee ma ngay julli te ji bu soloon tubay joo xam ne ba mu ko xëccee daal muur na jumbox ba te muur na bëti wóom ya rek, bu jullee noonu julli ga dana baax de, waaye loola gënut. la gën mooy nga sol yére yu jot te yiw, ñu ko suñ borom waxee ci alquran, xudu zinatakum inda kulli masjidin, mooy bu ngeen julli rek na ngeen yiw te sañse. waaw
ndeke buñ la woon nga am randi wala nga am nangam ab daje da ngay daal di jekkaluwaat waxantuma nga am randi ak sa borom ab daje ak sa diggante ak sa borom. kon na muur ay awraam la mënta ñàkk ci jullit bu góor mu muur ko, la mënta ñàkk ci jullit bu jigéen mu muur ko. kon lim naa na laab, na dañal sobe, na muur awraam. ñeenteel ba mooy lan? mooy na jublu xibla. lii lépp boo ko defee ba noppi daal di jublu saalum wala gànnaar kon du baax. na jublu xibla mooy wàll gala kaaba ga féete nga nattale jëm foofa, nga nattale jëm foofa. loolu lépp bala ngaa tàmbale julli gi da ci am. te nag mu bàyyi xel ne bu xasee ba kàbbar rek léegi dagg na lépp luy digganteem ak mbindeefi, léegi mi ngi am lanteeg sunu borom. kon bu mu amati benn relation ci wax ak jëf ak lu mën a doon na da ci génn. yëmanta ñàkk ci ay xalaat nga xam ne loolu mënu ca lu bari, na góor lam ca man rek la ca des moom ñu jéggal ko ko. kon sarte julli neel mooy laa bokk am toj. ñu la luy am toj nga ne mooy ku war a jàpp-jàpp, ku war a sangu ku amul ndox tiim, ak laa bokk dañal sobe. ñu la fooy dañal sobe nga ne ci barab bi ngay jullee ak saw yaram ak say yére, ak suturaal sa awra. bu dee góor la gën gaa niiw lu bon la tàmbalee jumbax ba bëti woom gën gaa bon nag lañ wax, kon gën gaa baax ngay def yow. bu dee jigéen nag na muur yaram bépp ba mu des xar kanamam ak ay cati loxoom. ak lan? ak jublu xibla, ak bàyyi wax ak jëf ju bokkul ci julli gi nag nga dagg ko sànni. kon lii mooy sarti julli. léegi nag julli di sol yére yoo xam ne am na sa yenn yuy feeñ doonte du yàq julli gi, loolu dañ koo sib. ni ki bu dee góor nga gis góor ñoo xam ne dañuy tàyyel bay jullee seulement. waaw li tubaab naan sous-vêtement, seulement nga di ko jullee nga ne sa wagg yi mi ngi feeñ wala sa yaram wala mu seere ci yow, loolu bëgguñu ko. waaw bu dee jigéen da nga jigéen joo xam buy julli cati loxo yi li ñu tudde baraa yi, cati loxo bi maanaam nga xam ne boo paasee baaraam yi jëm ca kii bi buy jàpp fi muy rax lépp léeg-léeg da ngay gis ne day feeñ. léeg-léeg cati karaw gi feeñ, léeg-léeg dara ci baat bi di feeñ, ay yu mel noona yooye gënut, du yàq julli nag gënut. bu fekkee muur nga li ci des ba yenn yi rek di feeñ loola gënut de, waaye du yàq julli gi. waaye nag li tàmbalee ci jumbox bi moom ba ci bëtiwoom yi lépp lu ci feeñ rek day yàq julli ga moom. waaw ni ki mu sol loo xam ne day toog naq bi wala ndigg li wala yu mel noonu di feeñ, loola moom day yàq seenu julli ñoom jigéen ñi. ñu bàyyi sax tey du teggin nag wax dëgg, du teggin. waaw nit ki ñu ne waaw léegi dañ ko sant mu muur ay awraam. ba fekkee nit ki bu nekkoon foo xam ne moom lam sol wax dëgg yàlla daanaka mënta muur awraam nag te amul menn pexe, ñu ne kon buy julli na jullee noona rek, ndax kooku daa ñàkk pexe. ak doonte sax yére yam sol dafa takk sobe. koo xam ne yére yam sol takk na sobe te dañ ko waxoon ne ko bokk na ci sart yi nga dindi ko, waaye moom amul ndox mu ko dindee, ñu ne kon jullil noonu. amoo ndox amoo yeneen yére, kon julleel yére yooya ndax pexe amut. waaw dem na ba nit ki bu fekkoon ne dafa def yaramu neen sax te julli jot, bu fekkee am na ak laab day julli rek. waaw day jullee noonu mu mel rek, waaye du sañ a faat waxtu wi nag, du sañ a faat waxtu wi. naka noonu sa yére bu amee sobe amoo ndox moo ko dindee, amoo yeneen yére, dañ naa la jullil ca yére ya, waaye rek doo sañ a bàyyi waxtu woo muy jàll. boo ko defee da ngay am bàkkaar. ki nga xam ne daa war a jublu xibla tamit bu fekkee ne yàlla daa dogal daa xamut, dañ naa ko day laaj. dem nga ci ab dëkk xamoo fan mooy xibla bi, laajal. bu fekkee nag ñooña yittewuñu luy xibla nag ñëpp xam nañ ko, doon même ñu julliwut sax dañuy soxla l'est ouest nangam dañ koy xam. dañ koy xam wala nga jëfandikoo xeeti yi xew léegi. waaye daal bu demoon ba ñàkk pexe day te amut kenn ku muy laaj, kooku day jublu fenn rek daal di julli, te du tee julli ga moom du tee julli ga dana wér. waaye nag bu jekkee-jekk rek laajut deful dara jekk-jekk rek defe ne fii may xibla mu julli, gannaaw bi ñu ne ko du xibla, kooku julli ga baaxut ndax daa war a laaj. ko xamut laajut ko xam, xawma aw layam. bu fekkee nag daa mooy xibla dong mooy xibla baa nga nee da koo xaw a kii tuuti rek, da koo xaw a mooy tuuti rek, kooku bu jullee ba àggal dañuy xool waxtu ba mu doon julli, bu fekkee jeexagut muxtaar ma jeexagut mu baamu ko, sopp nañ baamu gi, waaye julli gi moom dana baax. kon loolu mooy sarti julli ak yu ca
ak lu aju ci masala yooyu nga xam ne maa ko noo ko ci dolli. kon mën nañ cee yokk faratay julli jàngoon nan ko, dañ cee jaaraat rek, dañ cee jaaraat. faratay julli mooy yéene mooy nga def sa xol li nga bëgg rek, du looy wax, danga koy def sa xol rek. waaw sa xol nga ne fas yéene la julli tisbaar, wala sa xol la ca nekk mooy fas yéene naa jàpp, loolu rek mooy yéene ji. mooy yéene jàngoon nan ko ca xaaj bu njëkk ba, kon mënees na cee jaar jàll su ko defee mu bañ ñoo jëlal waxtu wu bari. kon danga naan yéene rek. yéene kàbbaru armal mooy kàbbar bi ngay njëkk kàbbar armal nag du yëkkati la ay loxo, may baatub allahu akbar, ak taxaw gi nga taxaw di kàbbaru armal, ak jàng faatiha, ak taxaw gi nga taxaw di jàng faatiha. rukon mooy sëgg rukon jàpp say óom, ak siggi rukon, sujjóot ak siggi ci sujjóot ba, ak lan ak yemoo. ak yemoo mooy boo rukoonee nga siggi ba taxaw doo ko dem sujjóoti, boo sujjóotee nga siggi ba toog ne tekk doo ko sujjóotu ñaareel bi, ndax mënoon ngaa siggi te doo àgg ba taxaw ba toog, mënoon ngaa siggi ci rukoo ba te doo àgg ba taxaw jonn. waaw kon loolu mooy yemoo. naka noonu tumaaniina mooy dal mooy lan, mooy boo rukoon nga ne fa tekk ab diir, moo tax ñu sant la sax nga fay wax subhaana rabbiyal asiim, ndax boo ko waxee rek da nga fa yàgg ab diir. boo sujjóotee nga ne fa tekk ab diir, moo tax ñu la fay wax la subhaana rabbiyal aala ak yu mel noona, ndax boo ko waxee da nga fa yàgg da nga fa yàgg ab diir. toftale farata ya mooy farata yi nga xam ne jàng faatiha moo jiitu rukon moo jiitu sujjóot, farata bu war a jiitu rek na jiitu. waaye bis boo kàbbar armal daal di rukon siggi doo ko jàng faatiha, dañ naan la déedéet da ngaa jiital rukon ci jàng faatiha, te jàng faatiha moo war a lan moo war a jiitu. kon gis nga ko de lu jiitu rek nañ ko jiital. mooy toftale farata ya dégg nga. ak roy ci ilimaan bu fekkee daa am ku lay jiite, boo ñëwee ci ginnaaw da nga yéene fas yéene julli waxtu wi ak roy ci imaam bi. loolu nag bu nekkee sa xel rek ak sa xol, tax ñëw gi nga ñëw fekk imaam taxaw ci kanam nga ñëw taxaw ci ginnaawam rek daal di yéene daal di kàbbar, loolu rek wane na ne kon da ngaa bëgg a taxaw ci ginnaawam, da nga koo bëgg a roy ndeysaan. ak lan ak sëlmal mooy baatum assalaamu aleykum, na nga ko fonk nag. waaw boo nee salaamaaleykum ni ko olof waxee julli gi day yàqu, faaw nga wax assalaamu aleykum. boo ko mënee wax ca kaw nag mooy sunna, dañ ko jàng ci sunna ya. waaw ak toog gi ngay toog di wax baatu assalaamu aleykum, bokkut ak toog gi nga toog di taay ak loolu moom leneen la. waaye bi ngay wax daal assalaamu aleykum, diggante bi nga ko waxee toog googu nga toog dañ koy limaale ci farata yi. nga xam ne boo taaye woon ba taay jeex nga daal di jug taxaw daal di sëlmal, def nga faratay sëlmal moom def nga ko, waaye nag toogaay ba mu war a àndal moom nga defut, moo koy yàq. kon loolu moo di faratay julli. bu ëllëgee insha allah ñu jël sunna yi fekk jàngoon nan ko, waaye ngëneeli nag danañ ci ñëw, ndax ngëneeli jànguñu ko woon ci xaaj bu njëkk ba.